déglu leen jàmm la. salaamaaleykum mbokki internet yi dikkaat nañu ci beneen facette ci beneen affaire non Sénégal no stress quoi franchement Sénégal no stress Adja Marème Faye kooku nag xolal man dama ko fan xam nga lu dama fan ko dafa oyof ndeysaan lu toll ni jabaru président xaw ma dem ci tour la xaw ma ci lan la dem waaye xool leen ko ba pare. déglu leen jàmm la. non ma ne xoolal lii moom lii moo tax président fàtte sénégalais yi. 11500. lii moo tax président fàtte sénégalais yi ma ne yu mel nii ku koy am ba pare di xaalaat leneen ah fi mu toll nii ministère yi duggatul ci bopp waa ji fi mu toll nii déedéet ca yàq ba la. a'uuzu billahi mina sëñ wormaal ma. ca mboq ba la xool ma ne xool ko. axrajan maxrajan. laa ilaaha illallah bi moom tëyëxu bambara la wala tëyëxu soose wala tëyëxu séeréer wala ban. non Sénégal moo neex ci waxtu wi nga xamante ne ni étudiants yi ñu ngi grève te waxtu woowu moom Marème Sall lu muy def ci waxtu wi nga xamante ne nii élection locale yaa ngi jub si ku nekk yaa ngi xëcc di jëmale sa boor te waxtu woowa moom Marème Faye Sall lu muy def ci waxtu wi nga xamante ne nii sénégalais yi ñu ngi xiif mar lekkatuñu naanatuñu te waxtu woowa moom jabaru président de la république lu muy def franchement lii désolement lii dafa désolé waay lii rafetul neexul jekkut waay ci mbokk yi nañu xippi suñu bët bu baax te xool te xam ne jamono buñ toll nii déedéet ñun kenn ku ci nekk yaay lijjanti sa bopp waaye xolal Jimbori lijjantiwul kenn ndax xolal ca tëyëx ba la. muy yéen. 11500. xolal ca tëyëx ba la. li ñaaw na ci doomu réewu Sénégal. aña ku yab. muy yéen. xool leen ko rek ma ne lu mel nii ku ko am lan ngay xalaatati leneen fu mu toll nii Jimbori buñ ko joxoon Sénégal boole ci Gambie boole ci Guinée boole ci waale sax Australie ma nga xam ne mooy. Australie sax géwél mbaay gis nga lii ak ni mu neexee te saf président moo ko moom. waaw mais Adja bëgg naa nag nga wax ma ku la jàngal lii comme ça man tamit ma yóbbu fa sama bos bi ñu jàngal ko ndax lii moom ku ko yor doo xalaat dara. géwél mbaay gis nga lii ak ni mu neexee te saf président moo ko moom. waay dëgg la waay.